Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte ak kontante dikkaat ak yéen incha allahu rabbi ci seen beneen tegtal ci wàllu xam-xam. Tey nag dañuy ñëwoon incha allahu rabbi indi leen ci njëriñu saar bi nii di wal asri. Mu nekk nag saar boo xamante ni saar wu bari njëriñ la. saar wu bari li muy def saar wu bari loo xamante ni dañ ko ci liggéey muy wal asri bii. Tey nag dañ leen ci indil benn tomb ret mooy ci wàllu boole, ci wàllu noob, ci wàllu tàggat. képp koo xamante ni rek incha allahu rabbi bëgg nga suñ borom tàggatal la nit ak ku mën a doon, moo xam sa soxna la, moo xam koo nekkal, nga bëgg yàlla def jàmm sa diggante ak moom ba nga xamante ni incha allahu rabbi lépp loo wax rek dana ci ànd ak yow. beneen bi ci topp tamit mooy da ngeen déggoo, da ngeen nekk ci jàmm. ànd ak loolu yëpp mbëggeel gu sax, mbëggeel gu dëggu. jëfandikool saar wi di wal asri. nii nga koy bindee rek comme ni nga ko gisee, nga ubbi saad yëpp ngay ubbi, nga dugal ki ngay sàkku ci suuf, yow mi sàkku ci kaw, nga def ko ci saad bu nekk. gannaaw loolu nag boo paree da ngay fexe nga wut li ñuy wax cox wala ripaas wala mburu, boo ci am rek baax na, cox wala ripaas wala mburu. bu ko defee saafara boobu ngay jël nga tooyalee ko cox bi ba mu tooy, wala ripaas bi wala mburu mi bu mu ci doon rek. bu ko defee incha allahu rabbi nga dem wut xar nga jox ko. xar mi nag na nekk xar moo xamante ni kenn lay doon, doo ko jox ay xar, mais benn xar kese nga koy jox, nga jox ko mu lekk ko. saadi nag boo dugalee tur ba pare da nga koy tëj, dañ koy wàccee ba mu sës. nit koo ko def incha allahu rabbi dana la bëgg lool te dana la topp. mu nekk nag lu wér lool. képp ku ko weddi rek incha allah essayé ko nga xool. salaamaaleykum.